yàlla suñu borom mooy jox doomu aadama bi ni ko fii laa bëgg nga jaar fa dëgg la nit ku nekk itam yaay orienté sa bopp ndax dama naan yoon woo jëm ab dëkk la jëm yoon woo jaar boo jaaree ci yoonu saraatal mustaqim da nga egg ci dëkk boo jaaree ci ñàll wet da nga egg ci dëkk waaye li ëpp solo mooy jigéen daal royukaay la war a doon am taxawaay ci société bi foofu la ñu koy séentoo ma delluwaat la kàddu gi ba ci kanam. macha allah am na solo soxna Kumba. mooy yaay mën naa ni sax mooy papa ndax papa ji ci kër gi jigéen mooy yaayam kon jigéen mooy lépp wàccuwaay bi mu am ci diine lislaam bokk na ci mu yar ay njabootam jàngal leen ndax nee naa kenn mënu la dem ca du fekk dangaa jàng nag jàng boo ci mokk rek baax na bu dee alxuraan waxu yàlla alhamdulillahi rabbil alamina nañu fexe ba xale yépp xam ndax ku xam di nga dañ ci ak réer su fekkente ni nasaraan beetam na nga fexe ba na nga ci xam kon ñàkk a xam rek mooy li nga xamante ni baaxul jigéeni lislaam itam dafa am loo xamante ni moom la ko sunu borom yàlla rëddal jigéen ba tey day am taxawaay bu dee ku mel ni suñu maam Faawaat di Wele di waajuru maam Seydil Xaaji Malik ba nga xamante ni tabaarakallaahu dafa yóbbante ci sunu maam Seexu Omar Fuutiyu ni ko dama bëgg nga ñaanal ma am góoru yàlla nga xam ni mag ñi dañuy waajal seen bopp mag ñi dañuy préparer seen bopp mag ñi lu mu doon ci àdduna rek dafa am fu nu koy jaar am na bunt kon sunu mag ñooñu fa tabaarakallaahu doy nañu sëkk ci ñun ay royukaay ñu leen di xool ca seen doxalin ya nañu nekke woon ak seeni borom kër nañu nekke woon ak seeni njaboot nañu nekke woon sax ba ci ñi ñu dëkkaloon ci biir kër gi kenn ku ci nekk nga jox ko orma bi nga xamante ni moom la yellool daawuñu xuloo daawuñu xeex daawuñu werante lu leen waaye gën a bëgg ñu bàyyi ko yow mag ñi noonu la ñu jàngale woon li nga xamante ni moom mooy taxawaayu jigéen lislaam soxna Kumba. macha allah am na solo soxna Kumba Rasoul ni nga ko indee am na solo ndax tey ji fi nga ko dooree rek ci comportement yi nga xamante ne ni déjà jigéen bu ñuy wax wàccuwaay bi mu am ci diine dafay indi ci pàcc yu bëri maanaam ci wàllum yar gi ak ci ni mu war a jàngee ak ci ni mu war a doxee ni mu war a solo maanaam nekkin gi mu war a nekkin ci société bi agsi nga ci sax ndax maa ngi la ko bëggoon laaj ndax tey jii boo waxee noonu rek xëy na mu nekk loo xam ne peut-être dafay yaatu lool dañuy bëgg xam yan xeetu jigéen wala yan exemple jigéen yoo xamante ne ni xëy na du ñu sori torop fii ci sunu réew mën nañoo ci xool ñu inspiré wu ci ñu mën cee jël ay exemple xam na ñii kat ay jigéen bu ñuy waxee jigéenu diine ak jigéenu lislaam jigéenu jullit wàccuwaayam dañ koy xool ci ñoom ñooñu ak si nga ci léegi jox nga ci ñaari exemple yu toy nii soxna Jaara Buso Jaariyatullah nga ci maam Fawade Wele ñu nekk ay soxna yoo xamante ne ni tey jii képp ku ñuy tudd ci réew mii ba sa tur di yegg fenn fi yaakaar naa seen jëmm yooyoo ko waral waaye bu ñu delluwaatee ci lislaam mu gën a xëy na ñëw jamono yonente ba wala bi lislaam di sosu jamono boobu ndax jigéen amoon na ci benn wàccuwaay bi ndax dañuy faral di wax naan ki njëkk a gëm lislaam sax daanaka jigéen la kon est-ce que buñ ko yóbboo ba foofu tamit sax ndax gënul kawe noonu. macha allah soxna Kumba. bu nu ko yóbbee foofu mu gën a kawe waaye man damay faral di wax ni ñun duñu sori ndax dafa am lu nu yàlla may dafa am lu nu yàlla sédd dafa am cër bu nu yàlla jox ñun ñi dëkk Sénégal fii nga xamante ni fi la ñu dëkk waxuma sax di dem ci beneen réew waxuma sax wax mag ñooñu nga xamante ni ñoo nu jural sunu sang yu tedd yooyu waaye seen ay njaboot rek doy nañu sëkk royukaay ci jigéeni diine. gis nga boo demee Tiwaawoon soxna maam Faati Mbàkke di Baay Faalu Sëriñ Moustapha Basir ma nga fa am fa taxawaay bu mat sëkk di Baay Faalu soxna Jaara yore ay daayira
yoo xamante ni fa tabarakallahu bis bu nekk dañuy ñëw ci moom